Mesdames et messieurs, vous êtes en direct et dans un instant, le peuple sénégalais, toute la nation, le monde entier attend d'entendre le 5e président de la République du Sénégal. Encouragé leen ñu di leen wax ne abonné wu leen jot na. yéen nit ñi ñooy mas ak yéen mais man duma mas ak yéen sama mag di ngeen ko rey man duma mas ak yéen barke Seydina Muhammad sama mag man da ngeen koo faat moo tax man duma mas ak yéen ñi ñooy mas ak yéen mais man duma mas ak yéen yéen xam ngeen ko sax yéen. mais ma d'accord yaare sama man gën a d'accord di ngeen def yéen ko de seer di ngeen fi def yéen ko de seer ñi ngeen rey ngeen ràññu kon incha allah say ngeen doon rey kat nit ngeen doon baaxul ñii sama mag ñu ñoo lay sama mag jaay ba wàcc jot ñu nangu ko sam ñu ñu toog defal mu dee ci Sénégal sama mag la sama mag la laa wax man sama mag la moo tax ñii ren la rek laa mën si ñoom tëj leen ren rek laa mën si ñoom yéen ñeneen masal ñoom mais man duma masal ñoom lay naa si wala bul saabu duma masal ñoom fi ma toog fi ma xëy mu nit maa ngi ak alxuraan bi te ñoom xam nañ li may wax